alhamdulillahi ki may ci atum 2020 boobu ginnaaw bi fondation soppe Serigne Saliou Mbacké ñëkkee teew Xelkom mboole mbokki taaliba yi bokk ci fondation bi yépp moo xam Saliou wala ngay Salixaat bi mag wala ngay ndaw wuy si nañu ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou teew Xelkom ci bàcc mu am solo moomu ñu def fa 3 jours muy 3 jours mbégte 3 jours bànneex 3 jours yoo xam ne mbokki taalibe boo xool xar kanamam mbégte rek nga siy gis pas-pas lépp ngir liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ba ñu agsee Xelkom ñu samp xayma yi tàllal baas yi samp mbana yi tàmbali liggéey bi ñu xëy suba góor yàlla yi maanaam Saliou yi jiitu gàdd radu yi soxna yi topp seen ginnaaw di saalixaat yi yor tame yi gàddu paan yi wutali sa tool ya koo xam ni xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam ba ñu àggee sa tool ya naaj baa ngi tàng jër wante lijjanti wuñu ko góor yàlla yaa ngi yëkkati rado yi di dóor ci gerte gi soxna yaa ngi jëri gerte gi yenn mbokki taalibe yi di for gerte gi ñii di jël gerte gi di ko duy ci saaku yi ñaq yi wadd di jóge seeni jëpp di daanu seenub dënn yi riir xol yépp di jipp kenn du xoltu kenn du ñaxtu ñuy àndandoo di sant sëriñ bi fondation soppe Serigne Saliou Mbacké daal ñii rek ñooy jëfal sëriñ bi F3S jëf la bu àndul ak wax yu dee fi way ñu dul kemam